بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñàkk a gëm yërmaande yowmal qiyaama. قل أعوذ برب الفلق neel maa ngi nekk di làqu ci borom fajar. من شر ما خلق ci ayu lépp loo xam ne lu mu bind la. ومن شر غاسق إذا وقب ak ci ayu guddi ak lëndëmam jamono ba muy tàllalu. ومن شر النفاثات في العقد ak ci ayu ña nga xamee ni nii ñooy ëf ca pas-pas ya muy njabarkat ya. ومن شر حاسد إذا حسد ak ci ayu aji iñaan ci jamono ba nga xamee ni nii ma ngay iñaan.